bismillah barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi kon ñi ngi tiim ba tey diwaanu aljannatul ajila bi nga xam ne sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo ko bind dajale ci xuraan ya xasida gi ñu tiim nag mooy xasida gi sëriñ bi tënkee kaana dhalika fil kitaabi mastura xasida gi nag day xasida gu am solo lool sëriñ bi wax ci wax yu màgg muy xasida goo xam ne siiw na ci biir diiwaan yi waaye day mel ne des naa siiw ci muridi Sëñ Amsatu Mbàkke mu sëñ Suhaybu yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér bindoon na ko andi ko ci ab muntaxabaat bu mu dajale woon xasida gi boo xoolee tarjumaan bi sëñ bi da ci wax ne sunu borom bind na ne ki bind xaraf yi yàlla nangul na ko xasida gi kéemtulaayug màggaayug jëmmam wax na yéen ne ki bind araf yi kat sunu borom nangul na ko ak dundam ci kéemtulaayug màggaayug jëmmam wax na ne xasida gii kat moom la sunu borom gën a sopp ci mboolem xasida goo xam ne bindoon na ko mu jiitu ko wax na ne xasida gii it dana koy jàng ca àjjana ci teewaayu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam diggante ay ñoñam ak i saxaabaam alayhimu salaam wa ridwaan kon xasida gi mi ngi noonu muy kaana dhalika fil kitaabi mastura képp ko yittewoo rek bu ñëwee si diwaanu aljannatul ajila xëtu 371 dana ko ca fekk incha allahu taala muy xasida gu am solo